yéen jigéen ñi ngir yàlla nag xam nga léegi am nañ coupe kuñ doxaanati ngir yàlla rek tontuñu si sens yi buñ la ay baabu suba baabu gannaaw suba am nañ coupe buñ la nee dama laa bëgg neel maa la raw mais voilà c'est parce que mais toilette laay laaj fu mu ne toilette waaw toilette waaw ñun nag kii bi lañ bëgg a gis sama nijaay looy sentir tey mbégte kese ay mbégte kese hommage à Pape Bouba Diop final rek lay football ngeen jëf ubbi l'observateur xibaar yi àddina wër nga képp doon xaar agsi na waaw ñu ni defoon nañ ko 2019 yàlla dogal ni jëluñu ko waaw tey ñu dem si 2022 ñu ni waaw Sadio Mané mi nga xamante ni moom la àddina wër nga képp yaakaaroon indil nu loo nga xamante ni nag moo di Coupe d'Afrique bi tey Sénégal lu mu bon am nañu benn étoile waaye gars yi nag dañu war a xaap bi looy dañu war a xaap